mbokki Sénégal mbokki amateur yi le 1er janvier 2025 à l'arène nationale Gaston Production moo woote lamb ju rëy Thiatou Daouda Fall Amané l'expérience fera face à la jeunesse Forza Général Malika waaye nag mbokk yi bés boobu mooy première journée CLAF Gaston Production ci atum 2025 ñàkk jariñu moo fay jàkkaarloo ak Deme Guy Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo T-Max jàkkaarloo fa ak Petit Niang Sey Jambar jàkkaarloo fa ak Bébé Tall waaye mbokk yi combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Thiacho Ada Fass numéro 2 1 giga ak Yam Caatu Tëngéej jàkkaarloo fa ak bu jeexee rek jeex na Gora Ñagas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Borom Daal entrée supporter 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs mbokk yi nag lamb ji en direct ngeen koy am fii ci Sénégal sur la télévision nationale la RTS 1 waa diaspora bi nag live pay-per-view ngeen mën a am ci seen affiche point 9,99 € donc sponsor leader 1xBet lait Alip chocolat Delia huile Kadi riz Royal Prestige Distingo restaurant Lucalo dibiteri Uba kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston Production. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey nag ñoo ngi fii Boune open presse Petit Niang yaakaar naa ne waa Boune bi yëpp génn ak secteur bi ko wër yaakaar naa ne mbër yi fi nekk aussi tamit ñëpp génn ñëw jàppale la pour le 1er janvier pousser la vers la victoire sa diggante ki nga xam ne mooy T-Max bu Grand Yoff Petit Niang dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi ñu jublu si liggéey bi. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla jul seen bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di nuyu assistance bi fi nekk yëpp di nuyu journaliste fi nekk di nuyu sama xarit yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp bàyyi ma kenn di sant bu baax waa tool bi nga xamante ne fa laa defee open presse di jégalu tamit si dérangement bu baax a baax di sant képp ku xamante def nga déplacement ñëw ndax Petit Niang ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax waaw wàccaay bi foo ci toll yaakaar naa ne affaire yi ñëw na ba pare waaw affaire yi fi mu toll nii kay xanaa leneen la ñu wax waaye mais wàccaay gi moom fu mu toll nii leneen la ñu wax mais wàccaay moom pare nañ waaw sa diggante ak adversaire bi loo ma ciy wax waaw lu ma lay mooy T-Max man su may bëri adversaire dama koy teg fi nga xamante ne du ma fa teg kenn ndax bu ma ko daanee mu am valeur yaa ngi dégg T-Max champion la ndaanaan la dama koy ñaanal jàmm ak tawfeex mu ñëw si bis ba ñu jëflante loolu laa koy wax mu ñëw si bis ba ñu jëflante waaw parce que ñaari jàmbaar lañ moom jàmbaar la waaw te man du ma wax jàmbaar laa sax mais xam nga nañ dem ba ci kanam incha allah yàlla baax na. bëreeg mbër bu gaaw bu mel ne T-Max lan la laaj. waaw laaj na lépp ñun pare nañ si lépp kenn du dem di guerre nag di wax sa arme ñun pare nañ si lépp T-Max moom na ñëw rek loolu lañ koy wax na ñëw rek. dina ñëw kay. waaw na ñëw loolu rek la ñuy ñaan yàlla na ñëw. mais day xeex di bëre di xeex. waaw mais garaawul amul problème ñun ay xeex ay bëre yëpp jaaxaluñu ñun làmb lépp lu nga xamante ne si doon bëre ñun ñoo koy def ñun duñu diriger si làmb yaa ngi dégg dañuy ñaan yàlla T-Max ñëw ak jàmm ak salaam ñu bëre ma daan ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. dégg nga signature bi keroog lim la wax ñeme na la lool de. waaw mais loolu wax signature la rek ay lay fii di wax signature moom yomb na ñu tàllal la micro nga wax mais jour làmb ja arbitre ne pare nga génn suñu diggante làmb ñu xool bu xam niin nañu wala nii nañu génn foofu noonu dañu xam foofu mooy jàmbaar bi. nga yaakaar li mu wax du ko def moom lu mas a wax def na ko di. non champion la du dellu ginnaaw loolu dama ko woon nangul yaa ngi dégg nangul naa ko lépp mais day dajanteeg jàmbaar waaw wax ji nag jarum muy bëri nañ bàyyi ba bis ba rek incha allah mu ñëw wane lu mu indi waaw. ok sa dernier combat da nga ko bëre ci combat bu métti ginnaaw retour bi daan xale bi nga xam ne mosul dégg mu ñëw muy BMW moom dernier combat am aussi tamit mu gagné ko avec la manière est-ce que wàccaay bu tombé noonu du métti ci yéen ñaar ñëpp. non man li ma passé naa ko gars yi ñoo fi nekk nan daan nga koo xamante ne musul daan man loolu barke arxuraan kër ba ma ko daane musuma ko dugal esati loolu du ma ko sax bare naa si damay focus lu nekk sama kanam T-Max moo nekk sama kanam nii si moom laay focus ma si benn mbër li si ginnaaw passé naa ko jeex na wér naa arxuraan li nekk sa kanam dafa gën a diis parce que am nga 1000 chance pour bëre 4 combats ci saison bi nan ngay def ba am loolu waaw mu rand man lu ma doon ñaan moom la ma yàlla defal man dama doon toog assistant bi di bëre benn combat su ma bëree benn combat kenn du ma bëgg a jël benn mbër du ma bëgg a jël yaa ngi comprendre man ba ñoo proposé calaf bi nekk ma fi di hésité wala dara affaire yooyu noonu yaa ngi dégg xam nga ñaan yàlla def ni man ren dinaa bëre 4 combats ci kattanu yàlla ak mbaaxam bu ci yàlla andee xam nga ñu ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex xam nga ba final ba ñu jël ko incha allah indi ko buun ñu feete ko incha allah. mais 4 combats yow final nga. yow kon ma la déggee génn nga sa poule 4 combats final la. waaw 4 combats loolu la ñu ñaan 4 victoire dañ koy am incha allah ci kàddu saison bi incha allah entraînement nga loo xamante bi nii may na la nga génn ak 9 points ci sa poule. moo daan da ñun bu ñu amee combat dañuy entraîné bu ñu amul combat dañuy entraîné ñun dañuy romb ay nit sax ñu naan kii dafa dof barke arxuraan dañuy romb ay nit sax xëy amuñu combat amuñu dara ñu naan kii dafa dof te fekk du loolu ñun daa am li nga xamante ne moom lañ bëgg lu ne dégg nañ ko nag lu ne dégg nañ ko focus rek si lu ñu bëgg
waaw xam nga gars yi boo fekkee si benn mbir am nu mu demee xam nga des fois da ngay dégg ay wax yoo xamante ne mooy loolu mais ñun ay jàmbaar lañ barke alxuraanu karim ay jàmm bu ñu daanu sax dañuy daanu si njàmbaar barke alxuraanu karim waaw dañu ñaan yàlla defal ñu jàmm ba bis ba incha allah ñëw wane suñu bopp. mais neer yaa ngi jóg de lan moo xew lan nga dégg quoi lan. non dégguma dara man nii laa mel de naturel nii laa mel waaw su ma amee sama bis dama koy neexal ba mu neex su jeexee jeex na bis bi tay la ak le 1er janvier incha allah ma ñëw neexal fii neexal fële gars yi ñibbi si neexal buun incha allah neexal incha allah. mais Kalaaf bala ñoo ñëw ci Père Bourkhane Kalaaf kenn ku ne xam na ne première ouverture bi day metti maanaam premier adversaire bi nga am day metti wàccaay boobu lan la laaj ba nga xamante ne di nga ci mën a génn ak li nga xamante moo la gënal. moo daan da ñun waaj nañ boo ñu xoolee xam ne waaj nañ li may wax man ak moom ku gën a sonn ci làmb ji ku gën a sonn ku gën a daj ay coono ci làmb ji yàlla na la yàlla may ndam damaa xam damaa daj ay coono yàlla nag moo fi nekk waaw yàlla kese moo fi nekk kenn neew fi sama làmb wéeku ma ko kenn sulul sama doole ak sama entraînement yàlla moo fi nekk maa ngi ñaan yàlla suturaal ma may ma ndam. sa dernier combat arène nationale bi muslu woon na ci yow cette fois-ci mën nga koo reprendre wala day triple. incha allah fu mu toll nii làmb mu ngi yëmbal buun loolu moom kenn waxatu ko boo yëppay génn dem incha allah duñ fi jënd ticket di may kenn boo yëppay daggal seen bopp ticket 3000 la day seerul boo yëppay dagg seen bopp ticket dem incha allah waaw. ok bala ngaa woote ma ñëw ci Laye Makhtar yaakaar naa ne lii moom rafet na sa mbër di def open de presse nga ñëw yàgg ngaa assister say mbër papa ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. onze bi kalimaati laay taamaati min sharri maa xalaq ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Baay Laay ñu ngi nuyu internet yëpp di wax nag Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc moo rante sunu dernière sortie nii la demee woon bi ñu demee ba jeexal seen manifestation ci la ex jamais 203 incha allah man li ma ñor ci Petit Niang mooy yar ak teggin ak jox considération nit moo tax ma ànd ak moom te am naa yaakaar ni li fi ma bëgg a ànd ak moom yàlla dinañu dimbale ba ñu yegg fa incha allah li ci nekk nag mooy moom xam na li ko war xam na compétition bi mu nekk man nit ñi rek laa bëgg ñu xam ni bu la yàlla dimbalee nga am benn mbër mu bokk ci CLAF nit ñi dañu war a basé ci opportunité boobu pour que ñëpp génn parce que loolu day taal dëkk nekk bokk ci CLAF moo jafe boo toogee tey jii nga xam ne saison bi yëpp da nga koy bëre il faut nit ñëpp dugal ci seen loxo ñu xam ni buun moo am xew du Petit Niang moo am xew mais buun yëpp autorité yi fi nekk ñoom Moussa Camara képp koo xam ne yaa ngi fi nekk fi war ngaa mën a génne say moyens ñi nga xam ne am nañu yeneen moyens sax ñu ñëw jàppale si ko te li muy wax dëgg la làmb ji actuellement ci secteur bi la nekk buun ak li ko wër soo xoolee ñoom général Malika ñoom Diop 2 ak ñoom Kirikou nga xam ni làmb ji loolu moo ci ne ñun sunu athlète jaaxaluñ moom li mu war a ne ci lay ne toujours dëkk bii mu dëkk nii nit ñi jox nañ ko fi cër muy xale di mag di góor di jigéen kenn ku ne am na cër boo ko jox ngir li mu la jox yow kon nag li ñu bëgg rek mooy nit ñëpp génn bés boobu dem jàppale ji ko dagg seeni billet ñëw feesal stade bi moom li ci war yëpp moom dina ko def incha allah yàlla nañu yàlla may ndam. jërëjëf papa ayca Petit Niang wooteel. moo doon da maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax incha allah loolu incha allah maa ngi ñaanal Zar tamit Zar maa ngi koy ñaanal waaw le 4 moom tam yàlla may ko ndam bu baax a baax a baax Malick Niang numéro 2 incha allah day bëri le 31 maa ngi koy ñaanal ndam incha allah maa ngi ñaanal Baye Daal Thier 2 tamit maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ak Médoune ñoo ñoo fa am combat su ma juumul su ma fàttee keneen tamit na ma jéggal xam ne sama xel matul waaw maa ngi sant sama xarit yu may àndal aw ma seen fay du ma si ci tudd kenn nag ñoom ñëpp aw ma seen fay yàlla na leen yàlla fay niveau bi jël naa ko teg ko ci loxo Papa Kane waaw mu ngi def lu ne mu ngi daj lu ne mais tasaare naa ko moog yeneen gaa yëpp su ma limee damay juum sant naa leen bu baax a baax a baax maa ngi woo waa buun yëpp maa ngi woo waa buun yëpp waa buun bàyyi ma kenn le 30 le 1er janvier incha allah nañ génn ñu dem feesal esaat bàyyi ma si suuf incha allah ma ñëw def lu may def maa ngi woo waa yëmbal waa benn baraak xam nga maa ngi woo ASC yi nga xamante ne ñoo ñu wër yëpp su ma limee damay juum du ma tudd benn ASC maa ngi woo ñëpp xam nga mooy loolu noonu waaw di woo Pa Moussa Camara mu ñëw jàpp si bis bi waaw ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax moo danta maa ngi sant Baye Gaye bu baax ak sama papa Birane parce que alxuraan jàpp nañ si affaire yi def nañ seen door Tafa mu jóge France ñëw fii tamit xam nga ñu ngi koy sant bu baax Mame Balla Mbaw
maa ngi koy sant moom tamit bu baax a baax di sant sama ménagère père Bourkhane muy daj su lu ne ndax man barke Alxuraanu Karim maa ngi koy ñaanal yàlla defal jàmm ba mu fekkee sama njëriñ incha allahu taala di sant waa koñ bépp di sant sama coach yi surtout Thier ak Père Niang maa ngi leen sant Bamba suñu secrétaire tamit aw ma fayam maa ngi leen sant bu baax a baax di sant sama papa ak sama yaay di sant Aziz tam coach boss wax dëgg yàlla sonn na ci affaire trop bu baax a baax di sant sama famille aw ma seen fay sama mag yi jigéen yi ak sama rax yi jigéen yi ak sama mag bu góor bi barke Alxuraan dañ maa comprendre si lépp barke Alxuraan booy dañuy ñëw foofu di fa def lu ne barke Alxuraan di xëy di xam di def lu ñu neex duñ fa dégg kenn koo xamante ne mu ngi wane benn kanam boo xamante ne moom maa ngi jégalu bu baax si dérangement bi tamit waa koñ bi maa ngi leen di jégalu bu baax si dérangement bi maa ngi jégalu waa koñ bu baax si dérangement bi sama pap bu nekk Mauritanie maa ngi koy sant bu baax amul lu ma defalul ci àdduna kooku dama koy bàyyi yàlla bàyyi ko sama kanam ba mu fekkee ay njëriñ yu bëri maa ngi ñaanal sama yaay meen ngëye tamit xam nga daaw heure bi mu ngi fi woon mais nekk fi sama yaay meen ngëye maa ngi koy ñaanal fu mu nekk yàlla na suuf oyof ci kawam maire bu baaxoon si man la barke Alxuraan comme yaay si man sama lépp la defar maa ngi koy ñaanal yàlla xam nga yokki leeram bu baax a baax ko ci cher tam maa leen sant maa ngi sant ñëpp waaw Birane Fall ñëpp maa leen sant jaajëf